sëriñ bi lii mooy sax li ñu war a def. ma ne damal. Képa. Aminata. ma ne taxawal. yow terewuma la woon nga dem fi nga daan dem. ma ne waxal lu tax ngay dem ci chrétien yi. waaye damaa joxe sama dund bi Yeesu Krista. nga ni li nga tudd ni bu ko fi waxaat. maa ngi jégalu tur bi bu ko fi waxaat. Yeesu Krista. Yeesu Krista. tur Yeesu Krista. turu Yeesu Krista moo gën a kawe ci àddina. turu Yeesu Krista dafa am kàttan bu kenn amul ci àddina. Yeesu Krista dafa dee dekkiliku ngir ñu mën a am dund, ngir ñu mën a am ndam ci seytaan.